Khelcom audiovisuel. Khelcom audiovisuel. Khelcom audiovisuel. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ñoo ngi ñëpp kenn ku nekk ci turam ak santam di leen siyaar baax di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Tàkko Mbàkke di ko ñaanal gudd fan ak wér ak ndimbalu sëriñ bi. Di jéglu baax ci kàddu bi ñu yëkkati ci kanamam waaye ñu def ko rek ci kaw ndigal ni ñu koy waxee ci suuf gannaaw Sëriñ Tuubaa moo ne laa taf'alu shay'an bi ghayri ismi fal ismu shartun fi qabuli sahni. li ñu soññee it daa mel ne Serigne Aliou Niang lañ ko santoon mu war ko def waaye dafa mel ne toogaay bu yàgg dafa xaw a métti ci moom la wax mu yokku moo tax ñuy jàllale ay kàddu rek waaye li fi jot a jàll sax buñ ko déggoo yi te jëfee ko rek mu mat dañoo bëggoon sax sëñ bi soññee ji waaye xam naa toogaay day yàgg moo tax it bëgguñu koo gën a sonal ndax yàgg na fi muy loo xam ne ñun ñëpp xam nañ ko lu ñuy fàttalente la rek la waaye gannaaw fàttali moom mënut a ñàkk ndax mboolem lu aju ci lislaam liñ fi fekk lépp ba mu fi amee yàgg na waaye teewul dañ koy fàttali di ko yeesalaat ku na xam ne ne Sëñ Tuubaa sax gis nga bi mu ñëwee lislaam xam ne ne fekkoon nag fi muy dox awoon ci yoon waaye xëy na mu demoon ba am ay nuñ koy doxale lu bokkut ak na suñ borom bëggee mu ñëw ngir yeesalaat ko wax na li Mustafa nawaytu maa yu jaddidu sunnatuhul xaraa wa inni ahmadu lu ñu yeesalaat kon lu amoon la kon li ñuy fàttali yi màggal gi ñun ñëpp xam nañ ko waaye gannaaw ni ma ko waxee li waral sëñ bi tukki moom moo ko waxal boppam xam nga ci wàllu saayir tubaab yee ko jàpp yóbbu ko loolu kenn wérantewu ko waaye saayir moom mi ngi mel ne sarixa rek ak aqiqa saayir si mooy li nit ñi gis ci kaw mooy li ñuy xam waaye dëgg dëgg biir ba sëñ bi moo ko xam te moom moo ko waxal boppam gannaaw moom ma wax ne sababu xaybatiya an allaha arada an anaala min ujaaha wa an akuna saafihan li xawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi li waral tukki bi mooy suñu borom dafa bëgg ëllëg maam wàccuwaay ca moom wàccuwaay mooy bu ñëpp teewee su ma teewee ñu xam ne man mii kat bokkuma ci ñi suñu borom fàtte woon suñu borom moo nam ma loolu moo tax mu yebal ma ci géej gi suñu borom dafa namoon it may ràmm ñi nga xam ne topp nañ ci man ëllëg yowmal xiyaam ma man leen a añal loolu suñu borom bëgg moo tax mu yebal ma ci géej gi ñetteel ba mu ne suñu borom dafa bëgg ma nekk liggéeykatub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam liggéeykatub yonent bi ku koy liggéeyal ci sariatul islam nga koy liggéeyal kon ku ne xam na lim ci jëf ñun ñëpp gis nañ ko ñett yooyu benn bu ñu fi doonoon rek dana doy ñu di ko màggal waaye gannaaw nag daf ñoo jox ndigal ne nañ ko sant la suñu borom te sëñ Cheikh wax ko sànq Baye Cheikh Gueye mooy bernde ak jàng alquran ak jàng ay xasaay ñett yooyu mooy sababu màggal li ñuy màggale boobu ñun ñëpp xam nañ ko ñu gën cee góorgóorlu bu baax koo xam ne
ñii laaj addi yi ñëw nañ sa kër muy 30 euros yi boo ko mënee nga def ko boo ko mënut nga def ci la nga man ku ñëw ci kër sëñ bi te man koo indaale nga indaale ko moo xam kuy màggali la moo xam ku fiy màggalee ndax màggal bi fi moom lépp moom doomu aadama yi lu yomb la li ci xaw a jafe tuuti rek mooy wàllu addi yi bu addi yi xasee daje rek li ci des lépp moom donga yi jàpp ne na lool bu dee wàllu jàng alxuraan ak jàng xasaayit ñi ko man bari na fi loolu te ñu ngi ci kon daal li koy tax a neex dëgg mooy addi yi ji daje ba bu fekkee daaw su ma juumut 11 000 ku ma 12 000 lañ amoon ñu ren am ren lu ko ëpp ba màggal gi gën a xéewale loolu rek la dong yi di gën a soññee xam naa ñu mel ne waa xidma gi moom bu ñëpp meloon na ñoom daanaka sax du jar ñuy jël micro di soññee ndax ñoom daanaka lu ëpp ci màggal gi at mu jot la cay dem fi mu toll nii fekk na ñoom fàggu nañ ko ba noppi même di jëm ci màggal ren gi bu dee fukk juróom-ñeent yi ñoom fàggu nañ ko ba noppi ñoom waa xidma gi kese kon nag ñu ci des war nañoo gën a góorgóorlu bu baax ba jàppale leen ci ba lépp lu jëm ci wàllu xéewal yi lépp mat bañ desal xaalis comme niñ ko defe woon daaw dugal ko ci ay ndimbal yenn ñu def ko ci biir keesu daayira bi ndax loolu rek mooy li ci am solo ñu ngi jégg lu baax ndax kàddu yi bëgg ñu muy gudd ndax suñ bi toogaay bi yàgg na ñu ngi jégg lu baax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu Khelcom audiovisuel. Khelcom audiovisuel. Khelcom audiovisuel.